ay jërë ngeen jëf ñaani bañ naa ñaanee ngay bëgg a nangu l'observateur nañu référendum bi ñaar fukki fan ci weeru mars yi campagne bi dooragul waaye gaañu fare ci parti njiit réew mi mu di waa APR ñoom ña ngay campagne ba mu neex bil yéene kay bi APR mëdd na opposition bi noonu la ko journal bi xëy ci xëtamu njëkk député Farba Ngom maire bu Agnam géwélu Macky Sall na ñëw ci l'observateur foo gis ku taxaw naan nañu woote noo ci référendum yi xam le ne kookee njariñu réew mi taxu ko jóg leneen moo ko tax a jóg leneen moo ko tax di dox Alioune Sall rakki Macky Sall maire bu Guédiawaye moom it fay la ko ci journal bi Alioune nañu ñu bëgg a xëpp suuf ci procès réforme constitution bi ñoom ñëpp seen njariñu bopp moo leen tax di def ca barke ji ga ca Linguère yéene kaay bi nañu APR ak i àndandoom moom woote nañu wëy xaat yi fi yegg seegul Arona Dia mi nga xam ne yéene kaay bi nee nañu ab diina ngi kenn dégg ko ñëwaat na fas yéene dem ba ca Matam jàppale gaayam yi ngir bu ñu yeggee tey ci référendum yi askan wi yëpp àndandoo woote wëy ci diwaanu Matam l'observateur nañu sàmmkat yeek jigéen ñi ci réew mi dig nañu le ministre Moustapha Diop ne ko bu ñu yeggee ci référendum yi ñoom ñëpp danañu àndandoo wooteel ko wëy Bokar Li mi directeur général bu SAPCO ay kàddoom ci biir l'observateur mu ne ñu fa amul xel ñaar ci ne bu ñu yeggee ci référendum yi ñëpp wëy la ñuy woote ndax askan wi duñu déglu ay nit ñoo xam ne dañoo yàkkamti ak i nit yoo xam ne seen xol a jeex Le Soleil nañu référendum yi ñaar fukki fan ci weeru mars yi waa APR jug nañu tàkku ba dëgër jàttu ne soo ceet ngir gañe ko waaye nag journal bi tegal ñu ci ne ñi nga xam ne ñoo di front anti référendum di ñi taxaw ngir référendum yi bañ a jàll ci réew mi ñoom it tooguñu di seetaan Le Quotidien nañu après campagne waa APR seraluñu ko benn yoon seddaluñu ñoo ngay campagne yëf yi di xumb ak a jaax professeur Penda Mbow nee ci xët mu njëkk journal bi di Le Quotidien ñëpp a ngi séntu ay référendum di ko xaar ak di ko waajal waaye xëy ñu ne dàq nañu ko ba jëmmi jamono loolee lu mën a nekk la Sénégal nañu ñaar fukki fan ci weeru mars ca la campagne yu référendum yi war a door waaye gaañi seen yaram a tàng jër ñoom ñëpp nag mu di ñu fare ci kujje politique gi di ñu fare ci nguur gi ñoom ñëpp ñoo nga cab campagne Idrissa Seck toj na Sangalkam dëngee ci Sébi Xotaan ak Diamniadio fu mu fa jaar rek sàkku na ci askan yi bu référendum yi yegsee ñoom ñëpp nañu ca woote no waaye kii di Moustapha Diop ministre microfinance laas nañu lu mu deful ca Kaolack ak ca Fatick rek da ko fàtte lépp rek ngir askano woote wéy Alioune Sall moom it sax ña mu àndal desuñu woon gannaaw ñoo nga woon ca Guédiawaye la Sénégal nañu ñii di waa M23 li ñu bëgg moo di ñu dàq référendum yi maanaam reporté ko ba ci yeneeni jamono Le Témoin mel na ku naan ko ndax bay wéyul mbuus ne kii di Macky Sall ma nga ca jooyandi yu mujj ya dernier réglage ne diggante samedi ak dimanche mu di week-end bi bare nañu mu giseel ci yooyu audience lépp jëm ci wàllu référendum ak nu mu mën a def ba buñ ca yeggee askan wi àndandoo wooteel ko ca wëy direct info nañu Fatick ak Kaolack moom wootee nañu wëy te dara xawagul Sud Quotidien nañu Macky Sall fi mu toll nii moo di benn ginaar ca walandoo ba tànk bu ko neex lay gisee Macky Sall fi mu nekk ni mooy bañ mi ngi ci campagne bu rëy ci pré campagne bi ngir wii ji yóbbul ko nooja ci référendum ya populaire ne ko du moom rek ne rakk ja Alioune Sall it ma nga ca campagne ba ca Guédiawaye la langoon am ndaje gonte fa Khalifa Sall meerum Dakar Alioune Sall doon fa fàttali waa parti socialiste seen démbo mu di camion mbolde yi ñu andi woon ci réew mi loolee atum 1999 la woon waaye yaanaa maar ndax nit ñi maaruñu ci ñoom anki dina kay mi xëy gëstu bu yaatu ci mbokki Fadel Baro yi mooy laaj ndax kuréel gii di waa yaanaa maar nañu ragloo woon maanaam li leen nit ñi ragalee woon ndax noonee lañ leen ragalee ba léegi Serigne Saliou Gueye dib journaliste ne waa anki dina kay askan wu Sénégal weddi nañu waa yaanaa maar Abdoulaye Cissé dib sociologue moom xëy fa leeralal li waral ba yaanaa maar mbooloo ma leen doon topp wàññeeku mbooloo mu bari ku yóbbu séntu ko tey jii ca division investigation criminelle direct fa nañu waa front non bi ci référendum yi ñoo ko bëggee noone ne Mout Ban journaliste coordonnateur coalition jubbanti Sénégal moom la ñu convoqué ci division investigation criminelle front bi neñ na fa ñëpp daje ji ngir jàppale ko jàpp leen l'observateur te téye ko ba mu dëgër aw tiis la yéenekaay bi xëyee tey Cheikh Tidiane Diol ab doomu Sénégal bu ñu faat ca Brésil ñaari bali fetal la ñu ko dóor mu dee benn ca pooj ba ca des ci dënn ba waa ji ko rey l'observateur nañu jàppoon nañu ko waaye ba mu fayee caution la ñu ko